dama am naxar ba pare am mbettel parce que mënuma nangu mënuma won gëm ne ci suñu réew amna ay gox ak gox goxaan yo xamanteni dara amu fi ñaar fukki village ak juroom ñaar yo xamne ñu ngi ci ferro bi waxuma fukk yi nga xam ñong ci boru tali bi yo xamne amul yoon gu fi ñew bu wissé touti yoon yu dox amul dispensaire amul jangukay dekk yi ko am ci ñi gis ñun fukki dekk yek ñett wa ñent yi ko am amul ñaari sall le gën nga ëpp amul mur de clôture ken wërele wuko amul toilette pour xalé yi buñu soxla seen bop ci biir jaawu jang mi réseau téléphonique mom ken waxuko tay ji sama njabot buñu ma soxla won wala président de la république soxla ma ci lu jamp duma mëna jot ce n'est pas possible ma japp ne su fekke ñun yalla dafa jël réew mi am ci suñ ay loxo ñu ko tek ñoñu war nañu wulbeuti ko askan wi am seen yermande xamni ëlëk waxna ko ci ben dajé buñu nekkon dañ ñu laaj yeen ba ñu leen joxé nguur gi naka ngeen doxalé seen digënté ak jami fi ñi fi ëpp té am fi ñëriñ di dimbalé seen njabot dañu tukki mënuñu waxtaan ak seen wa kër parce que réseau téléphonique amu fi ce n'est pas possible sauf fébaré jigen bu wërul ci yoon yo xamni garab yi dañ ko wër ba muur ko bu amé ndox do dem poto poto lay doon ba bu nek ban bo xam bo ci duggé do génn mais nañ la ñu mëna jappé nit ñoñu gëm lo leen ni ñom sénégalais lañu apparentier ce n'est pas possible war nañu délo ci suñu bop ño and demb bi ñu joggé akaré dem ci longuel ba ñu fa joggé ñew ñangana financi sénoyel mais señ bi ku ñu ni won da exi fi ñun duñ ko gëm bima commencé xim ñep seen fi dem na parce que ñu ngi naan bu wissé rek ñun dañuy cang ci all bi mais lool dafa du jaadu la continuité du territoire national doit toujours s'expliquer en prenant en manam jogi sénégal ben point wara dem benen point waru am dog dog mënoni ci biir réew mi fi la mëna dem nawet fi mënuma fa dem nord fi la mëna dem goudi fi mënuma fa dem beccëk dañu war di mëna dem fu ñu neex sa yu ko bëggé mais lolou amul fi fi dafa am jamono yo xam mom ci ngay dox ak jamono yo xam ne da ngay tok bu la urgence dabé do mëna dem fenn tant que c'est wutul ba ndox mi fer ba et cetera ci do mais jigéen ñi nga xam ne duñu ëmb momuñu seen bop suñu borom moy programmé amna programme moment bo xam ne bu joté faaw nga jox jaxal sa ay mbokk ñu war la yobbu xalé yi gis na ay xalé yo xam ne naax lañu ay junné junné guñé entre juroom benni ak fukki at ak ñaar fukki at ak ñet kenn jangu ci école kenn wa ñooñu no bëgg ëlëk ñu nekk ay citoyens sénégalais yo xamni dañu bokk ci ñi tabax réew mi dañu bokk ci ñi nga xamni ñun buñu wacce paré suñu mission ñom ñu mëni wutu yobbu sénégal kanam ce n'est pas possible waxon na président de la république bi may déposer sama rapport ni ko dina def tournée bi dans le fouta d'abord et dans le bundu ensuite tay ni buñu paré ndeki bundu lañ jëf mais liñu fi gis fi depuis ñu dugg ñu genn matam ba bañuy egg tiali ba bañuy egg dundé ba bañu dem njot mais mané señ bi man kuma ko waxon duma ko gëm kuma ko waxon duma ko dama nan ki day wax rek amana sax ni ma koy waxe ñeneen ñu ngi nan ki day wax rek waye nit ñew xol wéddi gis bokku ci jërëjëf na jërëjëf.